Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm da leen di jàmm suñu seen like mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour wax leen nag ngay def ba activer li nga xam ne moo di réponse rapide si sa WhatsApp. Avant ñuy démarrer vidéo bi nag ñu ngi leen di demoon fekk ne bi mooy première fois bi ngay doog a dugg si suñu seen like mobile bul fàttee ba si bouton abonné bi daal di aimer vidéo bi partage soo ko activer cloche de notification bi loolu yi ne la permettre vidéo boo xam ne dugal lañ ko yow di nga bokk si ñu koy njëkk gis tey si biir vidéo bi dañuy ñëw pour wax leen nag ngay def ba activer li nga xam ne moo di réponse rapide si sa WhatsApp. Réponse rapide nag buñ ko waxee pour kantaa ñi nga xam ne dañu nekk si benn entreprise wala ñuy nekk si benn plateforme boo xam ne nit ñi dañ fay suivre te ñu bari dañ leen soxla chaque jour di leen contacter sur WhatsApp te ñoom amuñu temps boo xam ne dañuy toll day nekk fu ñu toll di nekk si WhatsApp di répondre message yi loolu mën na jël lu bari seen temps bi léegi nag réponse rapide boo ko activé da lay permettre yow si journée bi képp koo xam ne wala képp koo xam ne dafa la envoyé message ak message bu mu la mën a envoyé lu jëm si li nga xam ne cadre bi nga xam ne si nga liggéey message boobu da nga ko mën a répondre si lu gaaw te yow du jël mën na bañ a jël benn si li nga xam ne moo di say temps. Léegi bu fekkee ne da nga bëgg a activer li nga xam ne moo di réponse rapide si sa WhatsApp il fallait nga utiliser li nga xam ne moo di WhatsApp business. WhatsApp business moom moo la mën a permettre nga laa di activer li nga xam ne moo di réponse rapide si sa WhatsApp. Léegi par exemple léegi bu ñu duggee suñu WhatsApp business léegi bu ñu xaar sur WhatsApp daal di jéeg léegi day ñëw si kii nga xam ne dañ koo bëgg a envoyer message léegi par exemple léegi xaar ñu supprimer bi léegi kii nii par exemple lañuy wax léegi kii yow daf la envoyé bonjour comment allez-vous léegi yow sa maam kenn kii sa si ki nga xam ne daf la suivre wala kenn ki nga xam ne daf la bëgg a contacter si sa WhatsApp moom moo la envoyé bonjour comment allez-vous léegi yow au lieu que ngay nekkaat si clavier bi di bindaat bonjour je vais bien merci extra léegi loolu mën na jël sa lu bari sa temps bi léegi yow bu fekkee ne activé li nga xam ne moo di ay message rapide si sa WhatsApp business bi moom da lay gën a yombal bu fekkee ne yow ki nga xam ne dafa la envoyé message rek ni nga mën a répondre directement sans ngay nekk di si clavier bi di bind. léegi loolu comme que ñun activé nañ ko par exemple ne leen woon exemple léegi ñun kii def la envoyé bonjour comment allez-vous léegi ñun cadre bi liggéey mën nañ kaa defal léegi defal nañ ko bienvenue c'est Like Mobile Sénégal que voulez-vous aider léegi directement léegi envoyé nañ ko envoyé nañ ko benn texte pour ki nga xam ne daf ñu envoyé bonjour comment allez-vous léegi ñun répondre nañ ko comme ni mu ñu envoyé message léegi moom par exemple mu waxaat j'ai un problème j'ai un problème léegi bu defaa ni j'ai un problème léegi moom da laa tudduwaat ne la dafa am benn problème léegi yow au lieu que ngay nekkat si clavier bi di bind léegi yow da ngay demaat sa réponse rapide léegi nga tapé problème léegi automatiquement yow envoyé nga ko li nga xam ne envoyé nga ko yow si lii ban problème la am si yii nii mu laat la koy wax léegi yow defal nga ko que voulez-vous aider WhatsApp YouTube TikTok problème de téléphone problème de wifi autre problème léegi si yii nii bu fekkee na si yii nii la benn si yii nii si la problème nekk par exemple mu ne la sama problème kat mooy WhatsApp mu ne la mon numéro a été bloqué par WhatsApp léegi moom dala turwaat ne la léegi problème kat si WhatsApp la maam numéro am dañ koo bloqué si WhatsApp léegi yow au lieu que ngay nekkat si clavier bi bind léegi yow da ngay ñëwaat si nga xam ne mooy sa réponse rapide léegi nga def YouTube léegi moom mu ne la kat problème am si li nga xam ne moo di WhatsApp la nekk léegi yow envoyé répondre ko directement ne ko allez-vous dans notre chaîne YouTube Like Mobile pour plus la vidéo est disponible là-bas ça veut dire que yow nee na la moom kat WhatsApp am dañ ko boole numéro am dañ ko boole si WhatsApp yow nag au lieu que ngay nekkat si clavier bi léegi répondre ko def nga ko envoyé nga ko réponse rapide léegi yow nee nga ko kat boo demee li nga xam ne moo di YouTube sa problème boobu kat def nañ si vidéo wax la nag ngay def ba régler ko léegi nag par exemple mu la lay waxaat maam dama j'ai besoin
les horaires de like mobile. léegi moom mu tontuwaat ne la j'ai bien sûr les horaires de like mobile. léegi yow au lieu ngay nekkaat si clavier bi di bind ñëwaatat sa réponse rapide léegi nga xool léegi nga ñëw horaire léegi directement envoyé nga ko li nga xam ne moo di say horaire defe nga ko dimanche lundi mardi mercredi jeudi vendredi. léegi yow au lieu ngay nekk si clavier di bind di jël sa temps di def ay dimanche ay lundi mardi mercredi loolu mën na jël sa temps te mën na gën a tardé sa liggéey bi nga def. léegi réponse rapide bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser WhatsApp chaque jour am ñu bari ñu lay contacter ñu lay lancer nga activer li nga xam ne moo di réponse rapide si cadre bi nga xam ne si ngay liggéey. parce que bala nga ko activer il faut nga am si benn cadre boo xam ne nit ñi si leen lay soxla si leen lay contacter pour yow heure boo ko question boo xam ne posé nga ko yow def nga activer nga bu yàgg sa réponse rapide pour mën koo tontu si question boobu noonu. léegi nii rek lañ defee li nga xam ne moo di réponse rapide si sa téléphone. léegi nag ban moo si des mooy day dem wax leen nag ngay def ba activer ay réponse rapide si li nga xam ne moo di sa WhatsApp. léegi boo génnee da ngay ñëw sa réglage léegi nga ñëw fi mu ne defal outil professionnel léegi nga cliquer ko. léegi boo cliquer bu nga wàcc ba suuf am na fu mu la defal message d'accueil am fu mu la defal message d'absent. léegi yëpp soxla ko fan nga soxla si suuf fu mu la defal réponse rapide léegi moom nga cliquer. léegi boo cliquer réponse rapide léegi di ngeen gis réponse rapide yi nga xam ne moom lañ activé ba pare si suñu WhatsApp. def nañ compréhension ñu def excuse ñu def YouTube autre bienvenue problème yéen a gis yëpp sànq wanoon nañu ko mooy réponse rapide yi nga xam ne activé nañ ko suñu téléphone ba pare. bu fekkee ne yow da nga dugg activé ko benn réponse rapide yow fan ngay dem si plus bi nekk si kaw moom ngay cliquer. léegi boo cliquer si plus bi am na fu mu la def raccourci léegi raccourci da ngay bind sa benn objectif boo xam ne. képp koo xam ne daf la envoyé message mu ne la man kat sama problème si WhatsApp la nekk léegi par exemple yow raccourci bi defal WhatsApp yaa ngi dégg léegi si message nga ñëw si message suuf léegi nga def ko li nga xam ne moom nga ko bëgg a tontu si message mu ne la kat man sama problème si WhatsApp la nekk sama numéro dañu kaa boole ko si WhatsApp. léegi yow bu la neex si réponse rapide mën nga si def pour ce problème allez-vous dans notre chaîne YouTube like mobile Sénégal. J'ai déjà fait une vidéo sur ça. léegi moom daf la envoyé benn message ne la kat man sama WhatsApp dañ kaa boole. léegi yow fekk na nga programme sa li nga xam ne moo di sa message sa réponse rapide bu yàgg si li nga xam ne moo jëm si WhatsApp. léegi fii maam lan la jëriñ rek cadre bi nga xam ne su nga liggéey yow maam sa message sa réponse rapide yi cadre bi nga xam ne yi nga xam ne si ngay liggéey yow loolu noonu ngay jël nga laat nga dugal si li nga xam ne moo di sa réponse rapide. léegi yow bu fekkee ne yow exemple yaa ngi liggéey si wàllum YouTube léegi nag li jëm si YouTube rek wala li jëm si technologie rek moom ngay def sa réponse rapide mais mënoo liggéey si wàllum YouTube bëgg a jël ay commerçant wala ay vente de produit daa koy dugal si li nga xam ne moo di sa réponse rapide. léegi nag képp koo xam daf la contacter rek maam si li nga yëngu moo tax mu lay contacter moo tax ñu lay wax ku nekk sa la nga yëngu galaat si def sa sa réponse rapide. léegi ñun programme suñu réponse rapide bu yàgg si li nga xam ne moo di WhatsApp. léegi dañuy bës enregistré léegi bu mu mësee enregistré léegi moom moo nekk nii. léegi képp koo xam dafa la envoyé benn message boo xam ne dafa jëm si WhatsApp léegi yow au lieu ngay nekk si clavier di écrit léegi yow bu ne dama am problème soo rek automatiquement boo demee si plus bi nga dem réponse rapide léegi si raccourci bi maam boo tapé WhatsApp rek da lay directeur automatiquement sa message bii ni nga xam ne defoon nga ko léegi nga laaj koy mën a envoyé directement au lieu ngay nekk si clavier bi loolu mën na jël lu bari si sa temps. léegi bu fekkee dafa am beneen message bu si bëgg a yokkaat léegi par exemple
par exemple ñu def créer une chaîne YouTube. léegi nga dem ci message bi nga def bonjour la famille. Si vous voulez devenir youtubeur, allez-vous dans mon chaîne YouTube. J'ai déjà fait beaucoup de vidéos sur ça. léegi kenn bu la envoyé message ne la man kat dama bëgg daal di créer li nga xam ne moo di seen YouTube. léegi moom envoyé na la message léegi au lieu que yow it ngay nekkaat si message bi si clavier bi di bind naan ay boo bëggee YouTube demal sama seen YouTube. léegi loolu mën na tardé lu bari ñu waxat ko mën na jël lu bari si sa temps léegi yow fekk na nga programme li nga xam ne moo di naka lay def ba créer YouTube wala ku bëgg a jaar ba créer YouTube naka lay def. léegi yow bu la envoyé ne la man kat dama bëgg créer benn seen YouTube léegi yow fekk na nga programme bu yàgg nag ngay def ba créer li nga xam ne moo di seen YouTube. léegi moom bu la envoyé comment créer une chaîne YouTube rek léegi boo demee sa maison sa réponse rapide rek léegi si barre de recherche bi léegi yow boo tapé li nga xam ne moo di créer une chaîne rek da lay indi message bi directement léegi nga laat ko envoyé ne kat bonjour la famille, si vous voulez devenir youtubeur, allez-vous dans mon chaîne YouTube. J'ai déjà fait beaucoup de vidéos sur ça. Et boo ko gisee automatiquement day mën a dem sa YouTube daal di xool vidéo yi nga xam def ko pour mën a créer li nga xam ne moo di seen YouTube. léegi boo paree foofu léegi da ngay bës enregistrer léegi boo ñëwee fii léegi moom moo nekk ni créer une chaîne YouTube. léegi yow fii am nga possibilité créer bépp réponse rapide rek boo xam ne bëgg nga ko wala bépp réponse rapide boo xam ne rek nit ñi parfois dañ lay envoyé ay questions yu jëm si loolu noonu. léegi au lieu ngay nekk si clavier bi di écrit léegi yow bu fekkee ne programme nga sa réponse rapide bu yàgg léegi boo bëgg a utiliser rek envoyé ko directement du retour ngay nekk si clavier bi di jël sa temps. léegi nag bu fekkee ne yow dafa am yeneen réponse rapide yow bëgg a activer léegi boo ñëwee si plus rek nga xool réponse rapide bi nga bëgg a activer léegi nga la activer ko li nga xam ne moo di sa téléphone. léegi kenn bu duggee rek si sa maam envoyé benn message léegi message bi nga xam ne daf la ko envoyé au lieu que ngay nekkaat si clavier di ko tontu léegi boo ñëwee si li nga xam ne moo di sa réponse rapide rek yow léegi di nga am possibilité xool xool question bi nga xam ne moom la envoyé nga laal xool ban tontu la dëppul fii léegi nga laal di ko envoyé directement si WhatsApp am. léegi après moom bu duggee rek dina ko mën a gis daal di def li nga xam ne moom la. voilà sama gars yi léegi foofu la ñuy yemale vidéo bi ñu leen joxaat rendez-vous di leen joxaat dig daje si beneen vidéo ak si beneen astuce ak Laye Mobile. N'oubliez pas de vous abonner la famille. Merci.